كريم لي يسافر أسوى قلبي وقلبي وجسماني لمن يا ذا الخير رحماني شكوري أعوذ بالله وزل دابا على من خبه ندى محمد ثم سلم إني لعبد قديم سرت ضيفك ربي وبالخلق والإطلاق تخري يوم الفرح للورى مثل المقارين لقلبك وسرمدا وجعل مزيد هذا يوم الفرح للورى مثل المقارين يقضي جميع حبيب وتبيها عند الذي جاد لي بالنين والنور لماذا عدد على بزير الذي كلم كمنون
نبيك المصطفى بسالمين معا وكن بكل بسالمين معا وكن بكل يافي jam sensual Serigne Béthio sunu yaakaar tey ëllëg yàlla na fi yàgg lool tëwër Serigne Béthio sunu yaakaar tey ëllëg yàlla na fi yàgg lool tëwër Serigne Béthio sunu yaakaar tey ëllëg yàlla na fi yàgg lool tëwër Serigne Béthio Serigne Béthio ñu ngi lay siyaare di la siyaar gën ngaa teel siyaar di ñaan sa jëmm di yàgg lool di la siyaar si sa bis bu tedd bii nga xam ni danga cee woote seen sant Serigne Saliou di sant lool ci dimbali yu ñu dimbali yóbbaale ñu ci yow ñu ñaan nga yàgg koo féete yàgg koo woote yàgg koo ànd ak yow di sax ci di sant Serigne Saliou di ñaan sa jëmm ji ñu mu yàgg fi lool damaa ñëwoon ànd ak waa Xelkom may tuut nag di sàkkuwaale ci jëwriñ yi fi ne ñu jege si ngir ñëw indi la suñu addiya ci sa bis bii nga xam ni kat luñ ci defoon daa fekk daa yegseegul suñu loxo yi waaye bu ñu amoon àddina ak ci biir jóor la ko ndax ni nga ñu def ni nga ñu melal fa nga ñu jëlee ak fi nga ñu indi ak fa nga ñu yóbbu te mu wóoru nit ñi moo gën fuuf fii ñu ne ñun kat am naa ne du ma yàggal wax ndax ca njëlbeen ga dama am yéene waaw dama amoon yéene maanaam utal la ndàmbaar oto bu rafet bu dëppoo jamono boo xam ni yow rek yaa koy am. sëñ bi boo wéeru si pied rek. waaw da ngeen avancé ngeen bàyyi pied. waaw d'accord damay bañ affaire bi yow baax na. boobu dañ doon wër di wër. Fall nang rek. ñu dem ba gis ni Lexus jamono jii ñu toll day mel ni bu ñuy wax ci wàllum oto moo jël pay bu ñu la wax numéro 1 dañ naan marque Lexus bi moo ci féete kaw ndax day oto luxe fi may waxee ak yow dernier modèle bi version 4x4 bi ñu génne woon di LX 570 bi version 2018 ñu jàppoon ko ba waroon ko jënd waaye ay dogal tàbbi ci mu demee nii mu demee ñu sant ci lool jënd ñu oto waaye la ñu defoon a dajale ci koppar lañ ne kat dinañ ko indi jébbal la ko muy suñu addiya te boole ko tuut ndax suñu yéenee waaw ñu ne wóor na lii ñëw moo tax tuut ci ñu romb te man de am naa ci yaqin ñu ngi sant nag ci ni mu demee ndax kat lu ñu yéene woon la suñu xol yi yow luñ la defal daa tegewul suñu loxo yi barki Serigne Touba bu ñu amoon at laaj bi dañuy ñëw ci dafa wàccee benn par benn te duñ ci sonn suñu xol yi yaatu ne yow la ñu bëgg yow la ñu gëm yow la ñu miin yow la ñu xam ñu ngi sàkkuwaat nag ci sa jëmm ndax defal nga lépp fi ñuy sàkk sax dañuy ñàkk xam waaye yow defal nañu lépp ba ñu defalee ngërëm lañ am lépp ñoo ñu nii daal tey ñu def say jumtukaay lu ñu romb xam nga lu gën lu baax lu rafet daal yow sa kër gi sax waaw daa féete kaw lépp waaw waaye ñu ngi fexe rek di mandargaal suñu cofee ci yow saa su nekk maa ngi ko ànd ak sama mbokk daal bi yii nga ma boolee muy waa Xelkom loolu li kéemaan bi sëñ Béthio keroog ba ñu joxee suñu jëfi nag ba pare te
def nañ ci une semaine ma doog leen wax dañuy tëjee seen oto kooku ay aar rek ma ne leen dañuy jëndee seen oto ñu ne ma ay ma ne leen ay ñu nekk ci foofu kéemaan waaye yéene bi ñoom ñii ñëpp day xaar koo woo loo ko laaj mu ñëw indi la parce que loolu ñu ngi ko boolee ñu ne bëgg ñu ne gëm ñu ne doy lool ñu ngi sant ndax kat lii ñu mën tey mënuñu ko woon bu ñu ko mënee yaa tax moo tax ñu ngi lay sant ñu ngi lay sant bu baax si mbay ñu ngi sant ci lii nga ñu def ci taalibe li nga ñu def ci say taalibe ngërëm lii nga ñu defal xéewal bi nii nga ñu def nii nga ñu tëgg sëñ Bàcc barki Sëriñ Tuubaa def nga du loo xam ni fu nu dugg dañuy wekk dañuy jox cër ay xale yu ndaw lañu bëgg nga ñoo yónni ci biir kilifa te bu ñu demee bu ñuy wax dañuy dem te loolu yow sant nañ la sant nañ la sant nañ la. xam naa tey suñu ñàkk parce que moo tax yegg bi ñu ñaata 296 500. waaw. addiya ji waaw. ay gars yi waaw. waaw ñoom ñëpp ay jàmbaar lañu. waroon naa jege fële de. kii borom bloc blanc bi kan ñu ma taxee ma di yéeg fële bi la yéen ñëpp kay kenn waral blanc. xaalis rek ay gars yi. fis daf joxe adiya nag. mu ngi toll si 44 millions. waaw ñu ngi koy boole tout ak xeet. lii de.
mbokki taalibe yi waaw seen yéene mooy yóbbu ci way wi sax waaye lii day lama wuñ ko tiitaroo wuñ ko barke Sëriñ Tuubaa dañ koo xeeb loolu waaw waaye ni ma la ko waxee rek ñun dañ laa yéene lu ne ndax danga ñoo defal lépp barke Sëriñ Tuubaa santaat nañu bu baax maa ngi sant mbokki taalibe yi nga ma booleel fii ba Europe jëwriñ moo ci am sànq la ñëw Gabon wax dëgg yàlla ci sant naa ci mbooloo mi nga ma booleel ñu ma noppal ñu ma fonk ndax sa jëmm te lu ma leen woo ñu fekk si la waaye maa ngi sàkk nga yokk sa ndimbal ci maa ngi sàkk Jalla nga gën maa tey nga defal ma ngoog ba bu ma la war mukk sama xel sax du ko xalaat waaye dañuy sàkk nga defal dañuy sàkk nga téye suñu taal bi dañuy sàkk nga saxal ñu ci kaw dañuy ñaan jëm tedd nga yàgg fi loolu boo wéeroo rek caméra yëpp a yëngu. ma ko mayee maa ko kenn si jëwriñ ñi sànni ci kàddu da ngay dem. bu daal di koy fay ñu def ci xamoo ko ne. sa mag damal balaa ngay dee rek moom damal. coupé. jërëjëfati Serigne Béthio. jërëjëfati Serigne Béthio. tournée. man la universel Ousmane Faye. ci taalibe Serigne Béthio. ngeen boole mag soxna Adja Saliou le 29 mai. 2015. ma nekk étudiant. samay at toll ci ñaar ak ñeent. ñu dimbali ma may ma soxna may ma doom ngeen dimbali ma stabiliser ma yéen ñu jariñ Serigne Béthio yàgg leen fi lool tamit dina jëfaat Serigne Béthio Serigne Béthio jaamu Serigne Saliou yàlla fi yàgg lool tànn ko wér Serigne Béthio jaamu Serigne Saliou yàlla fi yàgg lool tànn ko wér tedd ki ñu leen di siyaare bu baax di ñaan ngeen yàgg fi tëwee ñu leen di siyaare ci seen bés bu màgg bii di bésu 17 avril bés bi ngeen daje ak Serigne Saliou nga xam ni ñun cantaakoon Serigne Saliou dimbali nu àgg ci yëg ak xam foofu bés gën koo kawe ci ñun ndax lu nu am bés bii nga dajeeg Serigne Saliou moo nu ko may ngir ni kat mbir boo ko amee am gi nga ko am may la ci xam-xam nga fonk lu mën a doon loola ka may nga koo kawe 17 avril moo ñu may ñu am sa jëmm ji nga xam ni bi ñu la amee la ñu am suñu njëriñu àddina ak àllaxira ndax Serigne Saliou moo ñu digal ne ñu nañ ne def lay suñu yitti te Serigne Saliou kat ku ko xam ne lu mu la def loo yitti lu ne boo ko toppee jariñu àddina ak àllaxira te loolu lii 17 avril moo ñu ko may kon noo ngi sant ci tawfeex bi nu am ba mu boole ñu ci sa taalibe bopp yi moom Serigne Saliou canti googu yi nag ci sama làmmiñ ci làmmiñu bépp cantaakoon rawatina ñun ñi nga xam ni dañu say taalibe yi bopp nga boole ñoog sa soxna su tedd sii di soxna Adja Saliou Thioune sa mos ñoo ngi lay sant seen Béthio ci xéwal yi ñoo ngi lay sant ci mucc bi ñoo ngi lay sant ci wér bi ñun moom la ñu nga xam ne fii daanaka mbon daa dem ba doon fi évidence waaye ndeke woo Serigne Saliou mooy def lu kenn dul xam ndeke booba dana waajal jamono nga feeñ ba fu mbon mën a toll nga mën a defar ba ñëpp xam ne defar na parce que Serigne Touba Serigne Béthio tax nga àddina si ñëpp
tàmbalee yeewu nag ci lii sëñ Saliou muy njariñ li ngeen doon te njariñ bi loola duñu ko jot li fekk liggéeyul leen ngir ne moo ne ab murit dee su ko jariñ li fekk liggéeyloo te lii jariñ ak murit ci liggéey bi mooy ndigal li te ndigal li kat sëriñ bi sëriñ Saliou ne la yaay man may yow kon def na la ngay sëriñ bi kon ndigal loolu jox ndigalu sëriñ bi jëfe gi nga koy jëfe mooy suñu njariñ kon ndeke li ñuy jariñ mooy topp la rek def na yitte ni ko sëriñ Saliou wax loolu nag suñu mucc ci ne suñu njariñ ci ne suñu tawfeex moo ci ne sëñ Béthio dimbali nañu loolu li faaw mu sante la barke Sëriñ Tuubaa ndax kat ku la defal lu bépp gët tege ku la defal lu ñëpp gis war ngaa gore ba wax ko ca kaw sant ko ba ko saxi nopp dégg defal nga ñu lool ñëpp bu ñu leen boole woon lottoon man ci mën nu koo defal kon faaw nu wax lool képp kuy dégg xam ne kat sant nañu barke Sëriñ Tuubaa bokk na it ci li ñu leen di sant addi Adja Saliou ji laa bëgg nga jóg waxtaan ci jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou Serigne Béthio jaamu Serigne Saliou yàlla na fi yàgg lool te gën a wér Serigne Béthio jaamu Serigne Saliou yàlla na fi yàgg lool te gën a wér bu tedd gi jërëjëf ngi lay siyaare waat di la santaati bu baax te di la ndokkale waat ci tawfeex ak ndimbal lii nu amaat ba fekkee ci sa bis bu tedd bii sa bis bu mag bii nga liy jagleel di ko sant Serigne Saliou sa bis bu dajeek moom nga fekkee loolu it jëf yi fi teew ak yi fi jot a teew yëpp te jëf ji mujj ci sa taalibe bopp di sa soxna bopp di sa jëwriñ universel di soxna Adja Saliou Thioune sunu ndey ju tedd ji ñu di ko lokkale yi bu baax ci jëfam ji mu jëf ci sa jëmu ji muy addiya nag su ko jëfee jox la ko nga digal nu wax ci dañ ci dul jéem a wax lu dul nettali lenn ci li ci Serigne Touba wax ndax li ci Serigne Touba wax moom addiya Serigne Touba ca waxal boppam la mu ca wax it kenn mënta xam lépp sax te la mu ca lëm te waxu ko loola ëpp ndax kat ak taalibe Serigne Touba mi ne ko feeñalal ci àddina moo ca feeñalaale addiya waaye mu def ko it ci biir ak taalibe lool njariñ lu toll ni moom déggaguñ ko baa nu gis ko baa nu wax ko ci fenn ngir la mu ca wax addiya la ko jox doole ja mu yor mooy Serigne Touba mi ko moom ndax ku dul Serigne Touba moomu addiya moo tax Serigne Moussa Ka sax way na ko ca wolof ya addiya ngay jooy naan lu ngeen may laaje sagam du ngeen ma jox borom jumaa ji moom kenn la mooy Serigne Touba ndax mooy Serigne bu matu Serigne bi Serigne Touba moom yi ne bi mu ko feeñalee moo wax lan mooy addiya wala moo wax lenn ci lan mooy addiya
te sunu mbokkum taalibe bi mi ñëw léegi dóori université Ousmane Faye am na lu mu tëj junj te mooy li Serigne Saliou ne dana fekk fu dara nekkul mu def fa dana fekk it fu lu néew nekk mu baril ko dana fekk it fu lu bari nekk mu barkeel ko Serigne Touba Serigne Modou Moustapha doomam moo jël addiya junni yu jàpp ndaw yónnee ko ca njariñ ne ko sama addiya bi ndaw li yegsee ba jox ko addiya de Serigne Touba nangul ko ba noppi di ko tontu nag ci lenn ci njariñ li mu def njariñ loolee nag tontu boobee mbooleem ko yaakaar Serigne Touba ku ne amaana ci ab cër bi mu koy tontu bokk na ci lam ko wax fal haddiyatu sa jëf jii nga jëf muy addiya taksubul muridiina ila sahaadaati bokk na ci ay njariñam day ñotti ay murid di leen takkale ak sahaadatu daari nii muy texe adduna ak texe alaaxira addiya da koy joxe baa bi mu ci wax rek ne addiya day ñotti ay murid ci nga xam ne ni ab taalibe mën a joxe addiya mu takkal ko ci ni bokk na ca njariñ ne wa hulwul maqaamaati day kaweel ay maqaama fa yàlla képp ku la man ci addiya moo la ëpp daraja fa yàlla Serigne Touba ko wax bokk na ci njëriñam mu ne ko wasaqul aqraani bokk na ci njëriñu addiya day tax nga jiitu sa maas ku bëgg a jiitu sa maas daal jërul ay pexe jërul coow lu bari Serigne Touba nee na ku la man ci addiya jiitu la tudd ko raw ne ko bokk na ca njëriñ jeex waa adamu ruhyatil malakayni fil xabri ñaari malaayika yi laaj ci bàmmeel muy Munkar ak Nakiir joxe katu addiya bu leen gis Serigne Touba ne ko bokk na ci njëriñ ñu joxe addiya wa tuulul humri day tax a gudd fan fi ne ku fi bëgg a yàgg jërul ñaanal ma gudd fan damaa bëgg nga ñaanal ma gudd fan Serigne Touba nee na jëru ko fexeel man addiya rek nee na ku la man ci addiya gën na fee yàgg te kii wax mooy Serigne Touba kooku lu mu wax loolaay wax ja loola rek kaam nee na wa tuulul humri joxe addiya day tax a gudd fan Serigne Touba ko wax nee na wa kasratul maali joxe addiya day tax a bari alal ñaanal ma bari xaalis daal nee na matu ko nee na ku la man ci addiya ëpp la lu fa yàgg suuf du lekk yaramam ndax suuf attanu da lekk yaramul kuy joxe addiya Serigne Touba ko wax waxaata mu ak lu duudi Serigne Touba ni bokk na it njëriñu addiya wa duxulil janna bi xayri hisaabin dangay tàbbi aljana ci lu dul ñu lay isaab joxe ko def addiya foo déggee tàbbi na aljana te isaabul ko kun isaabul da ngaa jaarul bis feeñ képp ku koy jox Serigne Touba addiya tam la koy nangul da ngay lekk rek dem sa kër yaa ngi dégg Serigne Touba nee na bokk na it ci njëriñu addiya képp koo xam ni da koy joxe ak muccam tey jii ak ëllëg gën a jëm yàlla ko fa garanteel yooyu mu jot a lim rek bu ca yemoon amul lu mu sa feeñ loo xam ne lamboo na ay njëriñ yi toll ni njëriñ yi mu wax te loolu mu jot a lim ndekete bokk da njëriñu addiya daal di jaajuwaat nag daal di fa fil haddiyati nekk na ci biir addiya manaafihun ay njëriñ yooyu laa yukkutabu bi aqlaamin Serigne Touba nee na garab yi sax ci kaw suuf garab yëpp seeni bant suñ ko mënoon a sot def ko xalima géej gi àddina doon daa ji ñu jël bant yooyu di sëpp ci daa ji ngir di bind njëriñ yi addiya làmboo te jotu koo wax daa ya jeex xalima ya jeex te duñ ko jot yëmu ca de wala yundaxu bi kàllaamin Serigne Touba nee na mboolem lu am kàllaama di wax nit ñi jinne yi xar yeeg bëy yi ndax ñoom ñëpp a ngi wax kat dañoo bokkul lu ñuy waxee rek ak lu ñuy wax lu am kàllaama di wax lu ne bu ñu àndandoo woon di waxandoo te kenn ku nekk yaag sa morom du ngeen bokk lu ngeen di wax ci njëriñul addiya ci li ma bindul ñëpp wax ba lu te duñ ko jot ñu ne ahad yi mu ni déedéet yëmul foofu benn addiya l'islam dani jënd jëf joo jëf ci diini te yàlla nangu ko bokkut ak jëf rek man jaa bil hasanati saa yoo jëfee wenn yiw balaa koo jëfa tudd yàlla da koy nangu ba doog a tudd aw yiw fa lahu hasru amsaaliha yërmande ne yàlla dagal na la fi juróom-ñeent mille fukk Sëñ Tuubaa nee na loola l'islam di wax bokkut ak addiya ñu ne ko addiya nu mel mu ni benn addiya fal haddiyatul waahidatu benn addiya yu saa yàllaa ngi koy fay al aqallu la gën a néew moom ngeen di wax minimum la gën a néew
fukki junni ak ñaar xam nga ni fukk juróom-ñeent ak fukk. Soxna Adja Sadio ak bokki taalibe bi yëpp àndal bokk ak ñoom ay daara li Sëriñ Saliou Samb wax ci seen addee ji doy na bu ma ko doon jéem commenté li mu ci wax du ma ko mën koy doy na sëkk waaye nag sañ na maa doon Sëriñ Saliou ñu diggee ko gën a mën ndax guleet at yi ñu toll nii ci xaalis ndax jox nañ ma addiya ci fas bu ne bu ñu ko doon valoriser mën naa am sax mu toll nii waaye wala boo bugg waaye ako kanam waaye sëriñ bi waaye demul leen nu waay ma ni addi soldi en numéraire moom gulee ay kat Sëriñ Saliou la kenn xam lii de feeñ na tey waaye moom day jàpp naa ne ko yóbbu gën a takk sa ndax kat kenn xamatul fu ko yem ndax kat lu ne feeñ na fi waaye nii en numéraire waaye man de rafet naa njort ci ñeneen cant gi ngeen sax guddi ak bëccëg man de wóor na ma ni lu mënta indi amul te ku yow di ko seenu ay soxna Dia yaa sa mbooloo bi nga àndal sant naa leen te dangeen maa fekk may sant ca tàkkoon yi boobu ba kenn ci ñun ngir di seen avril bii nii ngeen ci doxe daa mus a feeñ ci jamono seen avril boo xam ni dem na ba lu su doo jëf ba nu dee ay murit di ca tàkkoon ba dëgg di lu su doo jëf
17 avril ah kon maa ngi leen di bëggee da ngeen xam ne sama xol sedd uy soxna Dia yow nag laay xam naa lu ma mos a dégg ci lu jàmm yow lu ma mos a dégg ak lu ma mos a dal yow mel ni dafa mel ni sàmmal nga ca jaaraloon na dama jaaraloon laata loolu yi lépp ndax man yaa ma ko jaar fàtte naa lépp xool seetal buy waaye na nga xam ni yaa ngi mbooloo bii nga ne di samay taalibe seen doxin wii seet na sama xol yëgal génn bett génn mettu bànneex ndax di jeexal tey jii 17 avril te ma boole li ngeen amoon ak li ma am lépp def ci 17 avril moo tax bokki taalibe yi Serigne Touba daal bis bu ne mu di du may occasion ñuy gën a yokk suñu ngëm ci moom ndax ku defe woon ni ku jox Serigne Touba da ngay jeexal te jii bu dikkaat na ni Serigne Touba daal la jar a jox kon man de xam naa ay coono day mel ni bi ñu jógee bi ñu tàmbalee 17 te war koo yeggal ëllëg ay coono war noo dab waaye ko day damay sampaat accat kon man damay daal di woote waat ca saasi accat ndax waxi yàlla ji de di ko sant ji doole man de ñu mu fisi ak ñu mu feeñee ci ban day daw sama yaram fii ma toog Soxna Dia maa ngi lay yëgal nii moom day jaar yi day damaa mos a jaaral wax naa ko guddi wax ko bëccëg noonu naa jaaral nga ma waaye kat lam ma jaaraloo de ful ngir taxaat na sosaat na geneen jàtt bu yees ci Serigne Saliou sama borom man de xam naa ni man de
tolloog naa nag kon de ma xam ni Serigne Saliou semmalati na ma nag waaye kat jëbali def ba wat nu wàllu maa lànk damay sant waaye nag nga xam ni danga baa mu sa jàll de yaa ma ko jàll de lool yaa ma ko jàll waaye la nga ma jàllaloon loolee day fulul na maa ngi koy seereloo it sama taalibe yii ab cantaakot laa ab ragal du sotti waaye kuy rus sa wax li la yàlla defal ci sa lot itam doo sotti man mii maa sant Serigne Saliou xëy na am séet muy joxe at yi million yu toll nii gars yi quoi ba lu ci séet Seriyam, wale jamu dukkati agu hel, walu be o defi yaram. Sekhi be to warnata, tuji jana nangul seriyam. Niki sayi takai di ko jox, sulu be o defi yaram. Kebe dukkati sa atego, kebe dukkati sa atego, kebe dukkati sa atego. Wale jamu dukkati agu hel, wale jamu dukkati agu hel, walu be o defi yaram. Sekhi be to bir warna, tuji jana
Malicounda xam ngeen ni ëllëg du férié te day kilifa ci gouvernement bi di maire ci Malicounda moom mii mooy sunu maire Madinatu Salaam sama dëkk bopp bi ci commune am la bokk mooy sunu maire muy gone gu yaw administrateur civil de formation nekk ku président de la république am confiance ci moom non chance mu nekk sunu maire c'est un directeur national de l'État sénégalais yàlla dogal mu yor ak collectivité locale de commune bu Malicounda. La hawla wala quwwata illa billah yaa hayyu yaa qayyum yaa zal jalali wal ikram. jërëjëf sëñ Saliou. jërëjëf sëñ Saliou. sëñ Saliou kenn du waaye sëriñ suñu sëriñ Cheikh Béthio Thioune jaamu sëñ Saliou yàlla na fi yàgg te wér. yàgg teg tey njabootam gii ndax njaboot gii kat ku leen gis ñu jëf nga naw leen ku leen dégg ñu wax nga respecté leen sëñ bi yaa ngi def lu am solo ci xale yi macha allah éducateur bu mag macha allah ndax jëwriñ universel bii wax ne 24 ans la am ànd ak jëwriñam bii di sa soxna def liggéey bu rëy bii ba pare taxaw wax kàddu yu rafet yii yu jub yii te amul lu dul 24 ans ku xam xale man nii jàngale laa njëkkee jàngale ci laa njëkkee ku xam nit di nga xam ne macha allah defal nañ ko. waaw lan la ñuy séentu ci nit lu ëpp ñu defar ko nag ba bëgg lu baax di jéem a rawante ci lu baax di jéem a teral sëriñam di njëkkalante ci def lu baax ak yóbbu àddiya ak am ngërëmal sëriñam ba pare boole ci wax ay kàddu yoo xam ne yi lépp rafet lépp jub mag sax mun ta wax yooyu kàddu te muy xale bu ndaw ci saa yi kon boog yaa ngi def ci jamoot gi ci xale yi ci jeunes yi lu amal solo réew mi yàlla yàlla yàggal la fi la ma ko doon waxee ba du set mooy bu fekkoon ne ku ne da ngaa téye sa mbooloo di leen xër ñu ngay xëre sa mbooloo ci def lu baax ak rawante ci njàmbaar ak ndam ak def lu baax kon Sénégal yëpp baax yàlla la ko yàlla fay ñu lay sagoo bu baax ginnaaw bu ñu nuyoo ñëpp nag xam naa ne cant gi laa njëkkee waaye cant nag mooy njëkk mooy mujj maa ngi nuyu njaboot gi yëpp ci njëkkee say soxna say jëwriñ di la liggéey liggéey bu rafet teraanga kañ ma defal ci màggal ga ah soxna Ayda macha allah génn néegam jox ma néegam loolu rëy na ak soxna yëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu sa njaboot sëñ Xaadim Thioune sëñ Saliou Gueule Tapée ak mboolem njaboot gi ñoo ngi nuyu ñëpp ziar ñëpp te di nuyu di ziar sa njaboot gii nag nga xam ne amoo lu dul ñoom.
jërëjëfati sëñ Sall jërëjëfaat sëñ Sall monsieur le maire man de sama xol sedd na ci wax ji ak ni nga ko waxee man de sama xol sedd na ci mel ni maag yow noo bokk jàng ci école boo xam ni fonction bii nga yor léegi sa titre bii nga am di administrateur civil génnee na mu mel ni école bii nga génne ba nii la Serigne Touba def mu mel ni fa laa génne dafay nox sama xol bi ndax man de xam naa ni foofee ba nga fa jaaree taxawaalu ko. Say toog leen waay say sëñ bi yéen yàq ci maa ngi rek jàpp leen ñu bopp mais baax ngeen jàpp leen boobu sa tur ngeen ñëw taxaw kakawel kaw mooy ki la jël teg la ka kaw jaam Sëriñ Saaliw doxal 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 yaa ci toog ñëpp bëgg dem kaw bu ñëpp bëgg dem kaw suuf du ñàkki gaay kakawel kaw mooy ki la jël teg la ca kaw jaam Sëriñ Saaliw doxalal yaa ci toog mani sufu dëggi yoo ba amuloo te na doon sufu dëggi yoo ba amuloo te na doon sufu dëggi yoo amuloo te na doon am laay am ndam leer nañu la ñam jaam Sëriñ Saaliw doxal doxalal yaa ci toog ci noonu sa talube mi amu tubi yàqute sa waay du dox ci lu naan jam wax leen sa waay du dox ci lu naan jam wax leen sa waay du dox ci lu naan jam wax leen sa waay du dox ci lu naan jam ndeysaan jaam Sëriñ Saaliw doxalal yaa ji toog ci kam rek ngay dox ku bëgg rek lépp dox boo jàmmee du ka dee jun yaay ak sax jaam Sëriñ Saaliw doxalal yaa ji toog yaa dog moom daal wala wu leen yaa dog moom daal yaa dog moom daal yaa dog moom daal bu xool sa dem bu xool sa tey amer na la kat ci yow waxati nga dëggee waay asan sa werekaam nee naa la yaay daal man asan sa werekaam man asan sa werekaam gën a neex daa gi te gën a gaaw ku ko am dem jaam Sëriñ Saaliw doxalal yaa ji toog ci am rek ngay dox ku bëgg rek lépp dox doo jàmme du gëddee jur yaay am sax jaam Sëriñ Saaliw doxalal yaa ji toog ñi ànd ak moom daal
bàyyi na ma ci kër gi may ko bu bare bare ko santaat bu baax non moom moo yëkkati micro bi na yëkkati micro bi tuuti rek tuuti rek yaa ngi may dégg. bàyyi leen direct bi direct bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ginnaaw bu ñu santee suñu borom sant Serigne Touba ndax am tawfeex fekk di ci sant bu baax nag soxna Bali moom Serigne Mountakha dëgg la soxna Bali moom Serigne Soy bu waaye soxna Bali moom Serigne Mountakha la booy wax loolu jikko ak qualité bi ko may te tànk yooyu mu jaar ñoom xel mu dal ak rafet mu topp ci soxnaay tànk yooyu rek la jaar yàlla na nga yëg ak jàmm te li mu mucc ca soxna si dafa wax ni xaritam la wëllëree la ku ko bëgg koy fekk Porokhane ak i teraanga di ko fekk ci magalu Cheikh Soy bu Mbàkke gi ñuy def ci koor gi ak i teraanga fu mu nekk nga fekk ko fa waajoon na nag ba jekk bëgg a ñëw wis lépp ci sa kanam mbokk yi waaye yoon wi ñu nekk dafa doon ndigal dafa ëpp doon lépp Cheikh Mouhamadou Mountakha Cheikh Abdoul Bachir mi nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba ci kaw suuf yàlla ko suñu borom bàyyi te guddalu fanam bëri li cëram ba mu àggalee bébé yi bëgg a liggéeyal maamam bi yëpp kenn am ko ak moom am gan tax mu gàllankoor ba tax ñu ñëw moo tax mu yebal ñi nga xam te ni si lu ko ñor lu ne ca ñoñor la yar foofa la yar la kii soxna maam Fatou Mbacke la ñu di gën koo xam ci soxna maam Fatou Baye Fall tur bi rek am na lu muy wund Cheikh Mouhamadou Mountakha Cheikh Abdoul Bachir mi Serigne Touba ci kaw suuf mooy wajur côté ndeyam Serigne Adama Gueye di maamam kii di përëgu ni taxawaayu përëgu ni joor Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul ndax Serigne Cheikh Assou Faye moo ko jur Sénégal gépp xam nañ ko Serigne Abdourahmane moo ko jur maam Thierno Serigne bi leen ko nit ñi moo ko mu boole ci ni bu mbooloo mi teewee ba mat seede na nga leen seedeel sama cant ci soxna ay jëfam ak moo ko may ndax nit ku ne ci sa pëstéef lañ lay fekk mu def te soxna ay dem na pëstéef am na yitte am na jëm seex bi ginnaaw bu ñu la ñaanalee suñu borom bàyyi la fi ci wéru say cër soxna Bali ne la mi ngi lay seedeel cant bu mu am ci su tay bi gërëm na mi ngi koy ñaanal mi ngi koy ñaanal ci biir di ko ñaanal ci bitti ndax bëggeel ak mbañeel loo ci def rek mu xam te soxna yi da bëgg na ba ma xamal ko moom ba Sénégal képp ci seen bët ni mu ko waxee damay tënk ndax du aada ci yoonu mooy sa kilifa teew nga yëkkati say kàddu ci sama kilifa moo teew ndax bu dul dara dañu bokk ma bu sotti Njaay ak loxo raf si Njaay may sët ci jaara sàmm mu xam ma bu baax yàlla ji moo dëkk Touba kon bu ma fi teewee taxawee fi ñaari casquette bi ci ëpp doole di ndigal ndax bi dafa jóge ci sama kilifa di soxna Bali ma ànd ak njabootu sëriñ bi jaaru na ma seereel sëriñ bi kàddu yooyu sant ko gërëm ko ñaanal ko te ñaan yàlla ñu def juróom benn fukkat yu tàmbali ren ci barke Cheikh Ahmadou Bamba allahumma salli ala sayyidina dañ ne ma ñu ñibbi te ñu ànd ñoo ak yow ba ca bâche ba gis sëriñ ba ci mu xam ne kat moom soxna si waxoon moo bëggoon mooy ay yéen a koy ànd ak yow ba mu xam ne kat ñëw nañu gisam bii ñoom bi ma nekkee ca Magal ga Porokhane ga moom lii la soxna si doon yebal pour jaabante ñu teg benn
ñu jëm bu baax mais ñu bu baax moo xamante ne kenn mën nañu waaw di sant bu baax maa ngi yàgg ci loolu tamit maa ngi nuyu waa Touba yëpp di jiital suñu saa ñoom di santaat bu baax nag ñu mel ne maa ngi nuyu soxna yu tedd yi suñu ndeyu tedd yi ak sama rakk yu tedd yu baax yi di la santaat bu baax suñu koy yàgg loolu jamono ci boobu mooy muy mel ni kat dañoo ñëwoon tey ñun waa Daaru Salaam Matlabul Fawzayni Nuuru Daarayni dañoo ñëwoon tey jii sa bis bii indi suñu jëfu cofeel muy addiya dañ koy tàmbalee ci mbubb yi génnal mais xam nga boo ko la xam nga pied yi tegul baax dañoo lem pied yi ndax yéen pour ngeen toog comprendre 27 grammes boubou 27 turki ak 20 grammes boubou waaw 27 kaftan ak 20 grammes boubou ak 26 grammes boubou noonu la total bi daal 46 la waaw ñu mel ni kon boubou yi 46 la ñu ngi benn boubou ñu mel ni ñetti valise bi tuuti bi dinañ la jox détails yëpp boo leen jëloon liberté ak jëloon daal di jëf na gaaw. lii ay yëfu jokkale yoo xam ne. jëlal kii bi jox ma. benn yëkkati kees bi yëkkati rek indi ko. kan moo jël kii yëpp. ah. waaw Daaru Salaam Matlabul Fawzayni Côte d'Ivoire mooy université Pape Beye ak waa Maroc muy ñoom ñoo ko jëf muy bool boo xam ni ñaata lay mesuré 1 mètre composition bi lan la. argent et or 24 carats. argent et or.
joxe par nan toog nag. góor ana jëwriñ baaxul ndeysaan xam naa mu nga ne jëwriñ baaxul mu nga ne moom tamit muy argent di kat ko jëf ah bay faal universel amin waaye toog leen borom portable yi waay. bay faal universel sëñ Xaadim Jam soxna si Mamousso ca Mamousso jógal ñoom ñoo jëf moom jël universel bay faal bi ñoo jëf moom tamit doon argent ak or bi ak kara kii nag kii universel la ñu Camara Daaru Salaam nag ko posé coppee moom moo jëf lii moom it il a une chose argent la ak or bi ak kara moom moo ko jëf fii ak lan def ah damaa bëgg ci lu gàtt rek mu wax ñan la koy defal ak kenn nga ko gën a defal ñëw na gaaw tuuti jërëjëfati Serigne Ba jërëjëfati Serigne Ba Serigne Ba doon jàmm Serigne Sall yi daan na ci jàpp lool di mel ni tuur ci seen taw bi yëpp jërëjëfati Serigne Ba mi mel ni waaw ndab yi waaw bool yi ñoo ko lijjantee Maroc ci benn vendeur boo xam ne kooku ay métal lay jaay ay argent ak or waaw ñu mel ni ñu ngi leen di jël muy usine boo xam ne mu ngi ci quartier dégradé waaw daanaka ça fait plus de 30 ans nee na amul commande bi ndax buur yi maanaam buur Maroc ak yeneen buur Arabie Saoudite yooyu ñoo daan def commande bi su ñu daan def pour décorer mu mel ni li ñu ngi foofu noonu di laaj rek maanaam amuloon bu ñu mel dama ko laaj ne ko lii dama ko gën a cher mu ne ma yii moo ko gën a cher man ko déedéet man bëgguma yii est-ce que am na yu gën a cher mu ne ma ah loolu de am na yu gën a cher waaye wax dëgg fa yàlla nag ah loolu duumul nga mu ngi jënd ma ne ko waaw war na ko dama koy jënd mu ne ma am na lu tudd bool yi am na boo xam ne 1 mètre lay def muy bool michu bi ma ne ko nangu naa mu ne ma waaye nag c'est en or en argent 24 carats maanaam directement leen ko door nga defee 24 carats ma ne ko bëgg naa mu def commande bi mu ne ma soo ma joxee avance dans 10 jours mu pare ma def commande bi ànd ko sama mbokk taal bi yii ñii nga ma booleel waaw ñu àndee ko jëf ko waaw mu mel ni ñu ngi santaat ñu ndax lépp yéen a waaw ñu ci lenn waaw di ñaan ngeen yàgg fi loolu jàmbaar lool bu ànd liggéey nga boole kon
kon ñoolee li ma ko gën sax damay bu subaa waaye 17 heures ba 18 heures saa yoo jógee dañuy dellu si waat ndax jaar bi des na te ñoo xam ne xajul fii ndax bi ñuy ñëw tuuti na te xam nañ ne xajul fii waaye tam yeneen yu des ñu bëggoon sax ñu ko mayee bu ñu boo dalloo ba jóg ñu ñëw ak mbooloo jaar si la indi li nga xam ne moo des ci siyaar kon lan moo desaat bon nañ joxe addiya yi ba pare. Infatigable. Léegi baaxul. ah mel na ni day naan ñoom dañoo bàyyi ko liggéey jógee ba Europe ñëw ñu fekk si bés bi nekk ci wàññi togg ñaari fa nit ñi ci wàññi togg kon nag ndax ñun da koy joxe loolu dañ leen ñëw nag dañ leen di honoré jox leen joxe jël baaxul jëlal taw suñu ñëwal taw suñu gas honnêteté. may nañ ko yanu ko teg ne xum ko rek jox la som rek si leen taalibe yëkkati taw suñu ay ñaan nga yërëm ñu daal di seen saa yi ba jot at yii jox ko jox may nañ ko mu jàll ah boy daal salaam man de fii foofu loolu daal di ngir yàgg yàlla sëriñ Bay ñu yaadee sëriñ Bay Bordeaux ñu doon El Hadj Diallo am ji ñu doon 17 millions. dañoo defoon suñu defu joxeel dañoo def defu joxeel jëmale ko si jëmm ji waaye laata loolu suñu béykat ñoo ngi lay tuddal ci ñu xam moom ñu lay sant day ñaan nga yàgg ko waaye ñoo ngi lay jébbalaat suñu bopp àdduna ak àllaaxira te du la jébbal mbooleem mbooloo ñu boole man ak ñoom ñëpp ñoo ngi lay jébbalaat suñu bopp àdduna ak àllaaxira tey sàmm nga téye ko xam ko faw te dimbali ñu doon ñu sax faw ci di leen génne moom day li may wax saa su ne dimbalu rëy li ngeen ñu defal mooy ñu xam ne kat ay taalibe lañu te moom la ñu war a doon te moom la ñu doon faw ñuy sàkku ngeen def ni seen dëkk dëkk taalibe moom la jëf ji jubluwuñ cee wane ndax leer na ne de dama leen koy wax lu mu bari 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 néew na fa kanamu sëriñ bi ndax lépp mooy borom te jëf jii de li muy rëy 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 sa liggéey yow mi yaa ko def
ndax 46 ba ngay ànd ak Serigne Sall ba nga koy topp ca wutiwul fas wa boobee day ñu bëri ci ñun ñii topp la juddu kon bu ñu demee ba tey jii nga defal ñu taw seet bu rëy jii Serigne Sall day lépp boole ñu ci jëm ji lu jëf ji rëy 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 nga xam ne Serigne Béthio mii moo ko liggéey ñun nag dafa ñoo dimbali yërëm ñu def ñu ñuy sabab mu jaarale ay mbiram ci ñun rek mu mel ni ñu nga ñu koy tiitaroo di ko namoo waaye xam nañ ne lépp jëfam ndax boo muy ànd Serigne Saliou boobu ñu kenn suñu liggéey ba tax na ñoom lay sant bu wér di ñaan la soxal ci attaay sëñ Béthio bu ñu deew bu ñu xamati ñoo ngi sàkku attaay ñoo ngi sàkku nga dimbali bi Serigne Béthio ak doon taal bi ndax loolu jàpp nañu jàpp ñoom ñaan nga yàgg ci dëgg la jëf ci ñu mel ni sama mbokku taal bi yii muy sa soxna Kelle yii muy jëwriñ soxna Mbose ak jëwriñ soxna Aïcha ñu ko may yoon bi léegi dañu boo yëkkati ma yëkkati ko moo tax xam na ne yaay ndox mi soobal. jërëjëf Serigne Béthio jërëjëf. jërëjëf Serigne Béthio jërëjëf yaa ko jëf. moo ko jëf de. moo ko jëf. Serigne Béthio jërëjëf. jërëjëf. Serigne Béthio jërëjëf. jërëjëf. jërëjëf Serigne Béthio. jërëjëf Serigne Béthio. Serigne Béthio yaa ngi fi yàgg lool te wér. jot rek mu baax na ci cuun sa taalibe